الله أكبر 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 الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء نحوا سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى الله أكبر الله أكبر سمع الله ربنا ولك الحمد الله الله أكبر الله الله أكبر الله الله أكبر الله الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله bokk yi ñoo ngi leen di nuyu di leen jotali kàddu yi alxaaji Abdul Fattah ñii nga xam ne moo fi toogal sëriñ Abu Baraka mu toogal fi sëriñ Mouhamadul Muntaqa yàlla na leen yàlla sàmm te aar leen sëriñ bi mi ngi ndokkeel mboolem bokki jullit yépp ak fu ñu mën a nekk di ñaan sunu borom jaamu yàlla gi ñu nekk mu nangu ko booleel nu ko ca yem gën a nangu te yàlla may nu fekke ko ay ati at di digal nag ñi nga xam ne li dox seen digganteeg moom mooy digle ak tere képp koo xam ne kii it yittewoo na ko bu ko sobee mën na koo jël jox na ko ko hadiya nee na gannaaw bu mu ñu ndokkeelee kaddu yi genn kaddu rek lay doon benn tomb bi mooy fan yii a Cheikh Mouhamadul Muntaqa yëkkati woon na ay kaddu joxe ndigal ngir ñu gën a sàmm dëkk bi ak li taxoon sëriñ bi sanc ko ak li mu fi nekke woon ak li mu fi daan nekklu muy jëfe ndigal ak bàyyi tere moom nag tomb ba mu ca tànn fas ci yéene laabirante bokk yi nga xam ne dox seen diggante ak moom mooy digal ak tere ak képp ku ko yittewoo mu jël ko mu jox ko ko hadiya tomb ba mu ca tànn tey mooy tomb bi nga xam ne bokk na ci li ñu fa dajale fii muy julli moomu bi sëriñ bi di sanc dëkk bi xasida googu sëriñ bi jàngalu tudd matlabul fawzayn mooy Tuubaa
mooy fi nga xam ne nit daf fay wut texeeg adduna goog goog àllaaxira texeeg adduna nit mi ngi koy jaare ci liggéey texeeg àllaaxira nit mi ngi koy jaare ci jaamu yàlla. sëriñ bi ne ginnaaw bu mu dénkee boppam mi ngi ñuy dénk ñu sàmmonteeg ndigal yooyu te boobu moom ñu def ko ni benn bëñ ci gémmiñ lu borom sàggan war naa fexe ba mu weex tàll. suñu borom mi ngi ñuy wax ci alxuraan ne na ngeen sàmmonte ak waxtuy julli yépp moo xam yi ngeen jàpp ne moo ne ci pegg bi ak ya ca digg ba yépp. xaafidu ala salawaati wa salaati alwusta wa qumu lillahi qaanitiin ci man akuk télé bu jàmm amee mi ngi ci suñu loos bu fekkee fitna daa amit te xut mu wàcc no mooy moo tax mu wéyal ne fa in xiftum fa rijalan aw rukbaana su ngeen demee ba fitna yàlla ñu ci yàlla musal moom du tax julli wàcc kenn ñu ko way defee baax na moo xam ne daa dugg ci oto bu la fekkee jullil bu fekkee daa fekk ngay dox deel dox di junju kon bokk yi tomb bu am maanaa nga moom lépp am solo waaye biñ ko sëñ bi tànnal tey moom nañu déglu am na nag ay waxtu suñu borom mi ko digle moo ne na ngeen ko saxal dàkk waaye du saa bu la neexee rek jóg julli waxtu yi farata wi lu ci nekk daa am waxtu fa aqimu salata inna salata kanat ala al-mu'minina kitaban mawquta bokk yi fi julli di wàccee nit ki kenn du am ci moom yaakaar sëñ bu mag bi bind na ci téere bu ñuy wax al-jawharun nafis ne juróom-yaari yëf a ngi ni yoo xam ne yent yi moom mënut a ñàkk ci kuy julli yett yi moom bu demee ba ne làcc ba tële ca lay dox jëm du tax ñu jégal ko ba ca jiitu mooy mu taxaw temm nii ma def nii bañ a laal lenn fa mu war a taxawee su ko mënut te mën a wéeru fenn mu taxaw te wéeru foofa te julli su ko mënut te mën a toog dojj mu def ko su ko mënut te mën a wéeru ci lal bi di gàpparu mu def ko su ko mënut nag mënu ci yenn te mën na tëdd wetu ndeyjooram mu def ko su ko mënut mu tëdd wetu càmmooñam su ko mënut mu jaaxaan xanaa foofu ku fa àgg ay bokkam amatuñ ci moom yaakaar waaye taxul jullit saa su nekk saa bu waxtu jotee mu taxaw di ko nekk. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne rasul amri al islam wa amuduhu salaa ndigal yi ca féete kaw mooy jullit bi saa bu doonee jullit wala doona gutub jullit waaye bataaxal bi agsi na ci moom ndigal li ñëpp la matal waaye nag bu ko ab jullit jëlee lay tax mu bokk ñu jàpp ci mbaar mii nga xam ne ñu lañu toog ku ci ne gis na jën yi ko yanoo nee na julli nag mooy jën yi nag wala keno ya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne julli mi ngi mel ci jëmmi juy dox di dem ak dikk moo xam muy nit wala bahima ne bopp ba bokk yi yaramu nit ki lu ne mën na caa dañ mu di ko sooxaale am na ñoo xam yàlla nattu na leen seeni yoxo mënatuñ ci lañ mënoon wala seeni tànk mënatuñ ko ca wala seeni gët wala seeni làmmiñ wala seeni nopp wala seeni gët waaye ku tàggale nit ki ak boppam nag moom leneen lay tudd tur wa day soppi ku tudd leneen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na li ñu jëkk a seet ci ab jaam buñ ko dugalee ci bàmmeelam laata yowmal xiyaam yi taxaw mooy ay julleem la ñuy jëkk a xool su julli yi yéwénee moom la ca des lépp mënees na koo sëgg maanaam bàyyi mu sedd comme ni ñu koy wax ndax moo gën a taxoo nit ki ci ak dundam loo xam ne bis bu set da nga ko def juróomi yoon soo ko mënut dootoo mën la yay ñëw par at nee na bu yéwénee lépp yéwén su tàmbalee amee karaj nag nee na faw ñu seet yëpp benn par benn yal nañu ci Yàlla musal suñu sëñ bu mag bii nga xam ne nag moom moo nekkoon njaareem gii te ñëw Tuubaa gii léegi ne fi wàccoo nag nun bind na wax na jëf na bàyyi fi boo demee ci téere bu ñëw aljawharun nafis mu ngi ciy ñaax nit ñi ñaax nii sëriñ bi def jiital ca boppam waalam bi annaha an il fahshaa'i wa munkarin tanha bila xafaa'i na ngeen xam ne julli day dox diggante nit ki ak defub safaan kenn ngi ñi koo xam ne ku jigéen la woon
am na waajum defar te ci julli la ko jaarale waaja da koo takk taxawal ni malaaka ak jarag mayu ko mu yëkku nàkkam jigéen ci ne ko daal boo demee fexeel ba julli ñeent fukki fan yoo xam ne farata yi waxaliwuma ko waaye naafale yi doo ci tëbal benn boo ko defee boo ñëwee ñu wax mu koy def ba ñeent fukki fan yee ñëw soxna sa gisu ko soxna seeti ko mu ne ko far naa ko bàyyi ndax ni mu doon teewloo julli gi ak lam yéene woon ca ba may tàmbalee julli ak mujj na mu ko teewloo ñu ngi mel ne néeg boo xam ne bii nit ñi dañ faa nekk boroom néeg ba nekk fa ne toog ca kaw ba mu yàgg ñu ne ndox suuf daa dugg ci néeg bi nit li moo kenn bu ñu ndox suuf fi dugg ba ñuy xool doon lal yeeg fu nekk jamono bañ koy xool buñ ko gisagut ka toog ca kaw moom lu ko waaye mën a wax du dégg lenn lu dul ndox suuf li génn wala jàpp nañ ko noonu la ñuy teewloo suñu borom ci kuy julli ba mu koy teewloo noonu nag la ne far naa ko bàyyi defatuma ko mooy inna salaata tanhaa anil fahshaa'i wal munkar moo tax sëriñ bi ne wa xaafidan ala salaati annaha xayrul ibaadaati fa azim sha'naha wala takun muaxira salaati an waqtiha bi gayri udrin yaati am lu waay nekk bu waxtu julli defee na ko fa bàyyi dem bu mu ko jéem a def demi groupe bu mu ko jéem a def en groupe bàyyi ba wàcc julli lépp déedéet boo demee ci téere boo xam ne Rawdu Rayaahiin moo ko dajale tuddee ko min xakami Cheikh Ahmada Bamba danañ ca fekk sëñ bi di wax ne koo xam ne la nga bëgg a def la ko tey def mooy jullee dox sa digganteeg loola da nga am la yàlla digg ci ku julli te loola du la rëcc da nga jàpp ñaar yépp waaye koo xam ne dana naa àggale door a julli ji loola doona ko rëcc julli rëcc ko yàlla ci yàlla musal fi may jeexale mooy ba may sanc Mbàkke Baari dongo yi ñoo ko fa jiitu defar barab ba manis fa nekk mu wàcc ci pénc ma ne ana jàkka ja ñu ne ko ak defaraguñ ko woon de mu ne tas leen sanc bi te defar jàkka ji ba noppi dindi leen néeg yi xedd leen xadd bi daaneel leen per yi ñu def na mu waxoon ñu defar jàkka ja ba noppi mu ne ah kay daan ne ab jenn waaye ngi nii joo xam ne ji loolu la muy firndeel mooy ku julli tey def la ngay def da nga am julli te loolu du la rëcc ne jenn waaye ngi nii joo xam ne wenn warax la amoon di ca liggéey warax wa nag timis jot jof si wut waa këram ne ko tey nga koo wëri ba xam ndax àll bii tojagut de lépp a ngi fi ndox ment yaa ngi fi mu dem wut ndox jàpp julli timis julli gu teey gu ànd ak dal yaa tuma andi nag lépp waa kër gi ñoom xamatuñ li ñuy def ndax warax wañ jaakaaroon di ci dund gisaguñ ko ba mu jullee ba def li muy def ba noppi ne naa jóg boog bas lu ci xaq fa mu àggee ca gannaawu kër ga la gis ñoo xam ne ay jëgg lañu jëgg mooy ñii di yóbbu marchandise yi diggante dëkk dëkk ñu ne yoon te ñu ne kii de nit la ñu ne lii nit la ñu ne nii nit la ñu ne yoon teeg moom ne ko foo dëkk mu ne sama kër mu nuu ñu ne ko nu fu nu fanaan lañ bëgg mu ne waaye reer amu fa de ñu ne ko am nañ liñ togg bañ toggee ba jox ko lañ koy jox mu ne da ngeen may nekk ma dem wëri kon ñu ne ko looy wëri mu ne warax wa ñu ne ko warax wa day ndong ment dàq na ko ba jaar na ci war nga dugg ci kër gi kon loolu waxi Sëñ Tuubaa la julli googee nga xam ne moom la tegoon ca kanam naa julli ba noppi doroo santaane ndigalu yàlla yi ba noppi doori doxe leneen ca la ko ndong ment dàqale waraxo ba dugal ko ci kër gi te yëgut tinut ñooñee fa dal ba ñuy dem dañ ko fa bàyyi loo xam ne ay fan la ca dund moo tax sëriñ bi ne man shaghalatu as-salaatu an al-ashyaa intafaa biha wa bil ashyaai wa man shaghalatu al-ashyaau an as-salaati fala yantafahu biha wala bil ashyaa kon boog sëriñ bi nee na képp koo xam ne sa digganteeg moom mooy déglu ndigal ak bàyyi tere ñu ngi lay gën a soññ nga jàppe ci liggéey bi Sëñ Muntaxaa di santaane ci sàmmal ko war may dëkk bi
yow loo mën a nekk bu waxtu julli jotee nanga ko fa nu ñukk dem julli ba àggal door a dem ci sa yittey bopp kon fu waay jëm na ko fa yóbbu képp koo xam ne it doxalewoo sa diggante ak moom déglu ndigal ak tere it bu la soobee mën nga koo jël ndax an nasihatu ad diinu an nasiha sëriñ baa ngi ñaanal ñëpp yàlla nañ ko fekkee déwén suñu mbokk jullit yi nga xam tam dañu fay bàyyeekoo diggante daaw ak ren yàlla na leen yàlla yërëm nawet bii nga xam ne moom lañ dugg gi sëriñ bi neen yàlla na ci yàlla taw ndoxum jàmm muy ñoral te la muy ñoral it ñun ñi ñëpp ñu bokk ko jariñoo tam doon bañ a doon ndox muy wal di dugg foo xam ne kenn duggloowu ko fa bay génn ay woroomi kër di yàq ay liggéey dugg yàq sax naam ginnaaw loo jóge fa suñu borom la waaye su ko naree defee noonu daal nañu ko seetal leneen defal nu ko ndox mu barkeel mu yaatu ñeneen ñi nga xam ne dañuy liggéey gi leneen it suñu borom fekk leen ci seen liggéey yooyee defal leen ca barke ak tawfiq asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Amin. dal leen ak jàmm ci seen chaîne bii di ANR TV ngir mënti am suñuy vidéo fu ngeen mënti nekk dangay abonné te bës cloche de notification bi ngir am suñu yeneeni vidéo yu ñëwagul jërë ngeen jëf